merum yàlla lépp luy sabab mbugalam alquran dana ciy xupp di la ko wattandikuloo mu ne wa sifaa'un lima fi sudur day faj jàngoro yi nekk ci xol yi jàngoro yi nekk ci xol nag ñaar rek lay séddalikoo shahawaat ak subuhaat bu dee feebaru shahawaat muy feebaru bànneex moom mooy dox sa diggante nga topp sariya topp njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee subuhaat nag muy ay lënt-lënt yu ñu sol ci sa bopp bi ba fees nga defee na nga am xam-xam yu bari yuñ lay nettali ay xissa yu nañu fekk ko nettali la sa bopp fees jàll ak yooyu nga sukkandiku ci yooyu defee loolu xam-xam la loolu fekk ay subuhaat dong nag ci nga nekk loolu nag alquran da koy dindi da koy daj ndax yañ la réyee la loolu ak yañ doon wax ci ay nit jox leen ay daraja boo dégloo alquran mu dindi loolu lépp mu set waaw yawmal qiyaam jiw dafay def ak nangam ak nangam nga ñëw alquran ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah waaw yañ dafa nekk ne diwul moom mooy jàllale nit ñi mooy yore caabi àjjana yi mooy dugal gaar alquran ne la déedéet li ma nunul ko yawma lillahi alwaahid alqahhaar kenn doo nga fa am pouvoir keroog muy suñu borom tam wala yatakallamuuna illa man asina lahu rahman kenn du fa wax lu dul ko yàlla jox parole waaw kon kay subu yooyu ñu soloon ci sa bopp bi ba mu fees bëgg a dépendre ci yooyu alquran faxas na ko alquran da koy faxas loolu la koy faje borom bi del waxal ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa wa rahmatun lil muminin wala yasidu zalimina illa xasar wàcce naa ci alquran loo xam ne day faj jàngoro xol yërmande la ci ñi gëm yàlla waaye nag tooñkat yi moom du leen dolli lu ak tot alquran kon dafa ëmb al ilmul yaqin xam-xam bu wóor bi nga xam ne lam la wax loola dong la boo xam ne day dindi bépp lënt bu nekkoon ci sa bopp bi ak gépp réer waaye itam day lay tiital ci bépp bànneex boo bëggoon a topp itam dana la ci tiital xëpp la ci ba nga ragal bànneex boobee lam la nar a jural ba bari borom bi del wax ne buñ la laajoon alquran daan neel qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa alquran daan boo ko doon parasante neel hudan wa shifa dalay teg ci yoon faj la boo feebaree mu faj la da leen di gindi ci yoon wu jub siratal mustaqim xamal leen xam-xam yu leen amal njariñ yoo xam ne tele seen gindi ku di jaare waaye jàngoro yi nekk ci xol yi même ci nekk ci yaram yi sax boo ci ñaanee ci alquran te na nga ca war a ñaane da koy faj qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas yooyu yëpp dañ ciy musloo sax ci jàngoro yoo xam ne ci yaram la nekk dañ ciy musloo ci alquran waxuñu nag ngay takk nga bind ka sangu day def ndax borom bi ni mu koy waxee bu la joxee garab bi dana cee boole mot dàmpluwaat xul la wax xul waxal a'uuzu bi rabbil falaq xul ji mooy mot dàmpluwaat waaw li nga xam ne nag borom docteur bi bu la joxee garab bi ay comprimé ne la naanal yow nga dem boo ko seeyalee sa ngokko pommade bi mu ne la diwoon nga dem di ko jël guddi di lekk pommade bi musiba da lay dal yow itam yàlla ne la waxal boo may ñaan mu gépp ñaan boo gis ci alquran waxal boo koy jiitu wa min naasi man yaqul rabbana yaqulu jiitu de allazina yaquluuna rabbana innana amanna rabbana joo gis yaqulu boo koy jiitu ñii wax mais ana waxul ñuy bind de waxul ñuy sangoo de waxul ñuy takk de ñii wax la wax da nga koy wax waaw yaquluun qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas loolu mooy mot d'emploi mën nga koy jëfandikoo waaye nga bàyyi ko fa yow jëfandikoo ko neneen boo ko defoon ci garab yi àdduna yi doo ko sax ci saw yaram musiba dal la noonu moo lay dale ci yaram bi noonu lay dale ci xol bi itam nag boo ko jëfandikoo noo ko war a jëfandikoo kon alquran aaya yi saxal na ne day faj xol ñetti aayat yoo xam ne bu def borom bi tuddee ci baatu shifa waaye nu mu koy faje nag ni mu koy faje mooy ci tudd yàlla ala bi zikrillahi tatma'innul qulub xam nga xol bi feebar mooy xol bi baj-baj yi du daal benn yoon fu mu toll mi ngi firi mi ngi tiit xol bi la rëbb nag ànd ak dal kooku mooy xol bi nga xam ne moo wér te loolu li koy def mooy tudd yàlla moo tax borom bi digle ko ne yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla lu bare
tudd yàlla